Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Manaki Wolof. Les lignes s'énit couleyem. Ngani ki kan la. Ñu la xamo ki. Ngani dedet. Ñu la ki moy doomu diw ak diw. Ngani a. Mais yonenti bi ñu wax Muhammad. Mbiram yéme ne yéme gu nga xamni boko jappé bashara mithlana boné moy kan ñu ni la abdullah moy bayam Amina moy yayam ni ngam dang ko jappe basharan mithlana han japp ni nit le comme ñun way bu fekke ni de nga gem ni mom Muhammad bashariyatuhu ruhul bashariyat mana personnalité moy model bi nga xamni personnalité yep ci lañuy inspiré wo boko jappé bobu kon di nga fi baye Abdallah ak Amina dugg ci damayrul kawn lam tazal fi damayrul kawn تختار لك الأمهات والآباء ضمائر الكون كم نيكو غورغي واخي لوتاخ ني ديف كو بلوريال ني خاينا وايوي موتاخ ضرورة الشعر ay manon nañ wax rek damirul kawn mais amna ñu d'accord ci jamu bi xam nga lutax yi sunu borom jëk bind ñu cey tudd al aqlul kulli di ca tudd ar-ruhul kulli di ca tudd an-nafsul kulli man nañ ko def sax mu annat waye dañuy waxe ci ibara al-qur'an kulliyat yoy le bu aql bu ruh bu nafs sen kulliyat yoyo mo eumb damirul kawn loloy tax yonenti bi bashariyam li ci asaman ak souf collaborer ba mu don ci mu don mu upp nek gi mu nek doomu Abdallah ak Amina lolo tax sunu borom am lum ko wal sunu borom SDF la ci koko deg degu falsafa waxuma koko deg degu netali
batu SDF moy sans domicile fixe moy ko xamne xamu fu mu dekk sunu borom mo jekk woné ni mom SDF la yasaluhu man fi samawati wal ard kull yawmin huwa fi shan sunu borom neena ñecc kaw asaman sa ñu ngay laaj fuma ne waye ñi ci suuf si ñu ngi laaj fuma ne kenn xamul fuma nek mais yonent bi aussi ci shakhsiyam ak ci risalam ak ci nubuwam bokuy woutal adresse do man trouver adresse bi dina ci ñew ci kanam tout xam nga lutax bad bi cheikh al hadj malik wax def ko ci khilasud dhahab ta wax innal awalima aliha wa safilaha اشعه طلعت من افضل النسم مودود دفا وناني امنا اي اونيفير ينن يو بوكو لاك سونو بوسي مو خام تي كاو مو خام تي سوف té ñun xamaguñu univers ya gis nga in univers yoyu mawdu tuddu aliha ñoy bayyi wasafilaha ñoy yaay te baye ak yaay fokk ñu sey biñu seyé dañu tawlo ñaari cheikh ben cheikh bi ñu diko tuddé alamul aflak benen cheikh bi ñu diko tuddé alamul arkan ñaari alam yi ci la yalla sukkandiko pour bindi univers bi ñuy dekk ñun bu ñu bindé ba nopi bi muy paré ci ñaari alam yi ak bi muy bind adam 71000 ans la motax mu tuddu batu alif lam mim motax de me suivre ci ben émission bu yagul ça va faire 2 semaines émission bi niñu ko tuddé moy dieu contre darwin ana jamarlo gu yalla wara jamarlo charles darwin est-ce que lolu jaduna ñu nan darwin da fay lewto ak yalla Pourquoi? Parce que Darwin dem na ci rek ci ay recherches ba tax mu weddi li sunu borom wax khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam
sunu borom neena asaman ak suuf ci juróom benni fan la ko liggéey. Darwin nag ni moom d'accordul parce que diggante fi ñuy binde asamaan ak suuf ak fi ñuy binde nit mat na ay million wala même ay milliards d'années. Góor gi wax na ko biig. Kon nag juróom benni fan yi moom du ci man d'accord. Mais loo xam ni awliyaaw yi sax ak ulamaaw yi sax ak fuqahaaw yi sax dañu ciy réer parce que foog nga xam yàlla li mu tudde yow mu lan la. Parce que yàlla dafa am ñaari xeeti bés. Dafa am li ñu tudd aqsarul yawm ak li ñu tudd aqwalul yawm. Le jour le plus court de notre Seigneur, alfu sana. Inna yawman 'inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Parce que aqsaru yawmin la. Bés yi gën a gàtt ci bésam yi mooy tolloog sunu junney at. Bu dee atwalu yow le jour le plus long miqdaaruhu 50,000 sana. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. لولا داروين ديغول موتاخ بند بو جيك بي تي نياري عالمي تي بن فانا ген وال لاكو ديف عالم الأفلاك أك عالم الأركان. من يوم ناريتم مدغل تي يوم سي وي كبير سي بي مني لين بولين باسي نينتي جبر. Wala boog lu ca dolliku na nekk milkal yamin. Looloo tax alamul arkaan takk ñeenti jabar mooy al anasirul arbaa. Takk jabar bu ñoo wax safara, takk jabar bu ñoo wax ndox, takk jabar bu ñoo tudde ngelaw, takk jabar bu ñoo tudde suuf. Yeneen ñeenti dolliku nañ ci mais milkul yamin lañu te mooy al harara ak al buruda ak al rutuba ak al yabusa. Te mooy seen fonction. Mais noonu yàlla defi ñeenti anasir yooyu.
démé ba ci sen résultat alamul haqiqa genn ak alamul sharia sen ñaari fami kenn ku nek jël nga ci fami ba ca dess ñen ci jabar alamu sharia dem na ci fami alamu alhaqiqa jël fa almadahib alarba'a muy ñenti ngir yi lu ci dolli goti milkul yamin lay don alamu alhaqiqa dem na ci fami alamu sharia جل الطرق الأربعة موتاخ لو دولي كوتي تي نينتي ملك اليمين لا نكاي لا نكاي جابي مو ديس ناك نيكو غور جي واخي بي تي كونتراديكسيون يي té mu melni dafa am lu ñuy lank ñun té xex bobu du fi jëm lolu tax yalla nak diñu ko expliquer pour mu simple ci ñun té mo di alamul arkan bi mu takki ñenti jabar amna ci ñaari jabar yu dul lalante té moy al-ma'u wan-nar safara do lalante ak ndox da ngeen defé ni ci madahib yi amul yu taxaw taxawayu safara ak ndox da ngeen defé ni ci tariqa yi amul ci yu taxaw taxawayu safara ak ndox haqiqa la motax bu ndox de fay safara fokk mu pardonné ko tius tius ga fokit ñu pardonné ko doom ba mu yëkëti mu fëndal kon ku pardonné ndox ak safara loolu leneen lu ñëwati bo ca gisee lu mel noonu it pardonné ko moo tax ixtilaful ulamaa'i rahma xam nga lu tax yi ci des du xaqiqa irada bi rek mooy xaqiqa xam nga lu tax yaa naaru kuuni bardan yàlla ci iradaam bi safara takkee te fas yéene wul mu lakk fexe na ba safara sedd kon ñun it nañu jël irada bu ñu tollol ba fu safara war a lakke ci madahib yi wala ci turux yi ñu fexe ba mu nekk bardan wa salaaman looluy tax Darwin bu dee sow maanaam li ñoo tuddee ay xawma homo sapien ay homo andertal ak homme cromagnon pour borom xaqiqa yi yooyu ay poupée la par rapport ak Adam alxaqiqi ci yonent bi laa jëm si de ay damay wiiri ay wiiri wiiri jaari naari maanaam li opposé Darwin ak
terilu al Qur'an ci ay produit de l'évolution ou de la création. Lu jara deglu la, c'est formidable. Sunu borom mo wax ci al Qur'an pour nga xam ci ru yonenti bi nu mu tollo, parce que réalité bobu bi al Qur'an ñewugul ken xamuko, bi al Qur'an ñewé lañ koy sogo xam. Xolal ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Xam nga yalla neena ya ayyuhan nas globalisé, mel ni nit ñep lay waxal, wax ni inna khalaqnakum limuy am yeb damirul jamma waxatu lek nit ñi adama lay waxal, ndax batu faqa'u lahu sajidin, yalla di bañ sujud biñ ko sujudal mu defani doomu yalla la wala lenen. Mata yalla nak ne ko inna khalaqnakum, mom mo xamni ci création la jogé, mais jogé wul ci évolution. Mom adam min dhakarin, adam mom ko hawa ko mom inna khalaqnakum adamakum min dhakarin, ci goor lañu le bind hawa ko mom, wa unthan isa ko mom. C'est formidable. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum, muy wax ak adama mi nga xamni mom lañuy titero, mu diko wonni ko buma waxe malaaka yi ñu sujudal lay itam jappal ni ni ma binde yep la la binde, ndax sujud bi bañ ko nax. Kon nak inna khalaqnakum khalq awwal la min dhakarin hawa ñew خلق ثاني لا وانثى عيسى نيو خلق ثالث لا. هذا بالافراد مسوغ تيتوات نك دلو وات سي دبي ايه بي بال جمع يا ايها الناس بنو ادم ييب دغ ان خلقناكم من ذكر وانثى كرياسيون داكو ايفولوشن دغ. Pharmacie Al Maktoum li kulli da'in dawa, jangoro bu ne amna safara tax. Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi. Yow mi amé ndoxu city, say ram di tang, sa kawar di rose, say tank di xar, gawal jokko Pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amé interne wala externe, sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam giour gi new katan. Yow mi amé diabète bul ko waj, gawol joko ak pharmacie Al Maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci biir rew mi ak bi ci rew. Chat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara, gawal joko ak pharmacie Al Maktoum ci 77
417 70 78 Pharmacial Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen jokkowé ak Pharmacial Maktoum xéetu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek ubbe ku genn ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 Pharmacial Maktoum nuru na la nuru na la.